الله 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 لا إله إلا الله. jinne malaaka aljana aslaade abadaade lépp lu tuddal yontu boobu yàlla fii bi ne amul tur la sifatan wala isman wala kalaafatan wala aynan wala kayfa fii amul dara kon yàlla kàddu mooy tuutal te jëli ko moom tu mu ñëw di ko leer na ni ne yàlla ma yónni dem naa fi dem naa fi dem naa fi bi ci njëkk rek yonent bi jógee na Makka ñi ne ma ngi def Isra dem Baytul Maqdis dem fekk fa yonent bi jiite leen sang bi nee na question bu njëkk bi yonent yi kanaa diwuñu woon te yonent bi jiite na ñoom ñëpp kanaa da leen dekkil ba pare doon leen jiite voilà naka la amee mu jógee foofu dara def mi'raaj te nee nañ moo war li gën a gaaw bàyyi fa yonent yi asamaan bu mu dem fekk fa yonent yàlla loolu mën a ami ñaareel ba yonent bi dem na ba ci yàlla yàlla jox ko 50 prières yàlla mi nga xam ne moo gën a xam ab jaamam yàlla xamutul ne jaam ñi ak ñu 50 prières yàlla xamu ko yonent bi nga xam ne moo gën a xam ne xamu ko ñëw ba ci yonent Yàlla Moussa di ko wàññi kanam Moussa dégg te diggante Moussa ak yonent Yàlla ay siècle yu bare bare kon sang bi nee na lan mooy Moussa kon fokk ñu uti xam-xamu yàlla li leen xamal ne baa rek wax dëgg la ilaha illallah barke Moussa def na yonent bi demal sa borom wax ko sa teg bi ak mu dem yonent bi dem yàlla wax borom ba mu tuub li leen xamal ne xamal na ko dem na ko demaatal mu ne ko dama demaat su ma demaatee du baax xamul tax du baax su demaatee dafa am benn bi manqué diine bi yàqu moo doon xamal ko yàlla tamit xamal ko waaye secret yàlla lañ bëgg a jàngale foofu Moussa moom nag mooy kat Moussa mii xam ne moo taxaw ne takkal adduna bi Moussa xam na ne moom mooy yaram bi moo war a yenul tuuti Moussa moom soo ko bëggee xam mu ne la mooy siixu yaram bi ki nga moom mooy sectiyaan moo attanul 50 prières mais ruux attan na 50 prières si attan na ko waaye yaram attanu ko moo tax Moussa ne ko sa xeet bi attanul bi loolu parabole yàlla la a gën a Adama sa aljana ñëw fii ci àllam sang bi nee na du bàkkaar dañoo wax ne Adama yàlla na ko dugal aljana yow ak sa soxna lekk leen lépp lu fi nekk waaye bu leen laal garab aljana bu yàlla sang bi nee na amul luñ fay aaye bu fekkee am na luñ fay aaye kon du aljana aljana lu fa yàlla wax mu naan na tabawwa'u mina al-jannati haythu nashaa aljana buy aaye dara loolu du aljana loolu parabole la génn nag Adama ci aljana wàcc ci alam asmaa loolu jàngale na parabole la waaye Adama mos a dugg aljana di fa génnaat aljana ku fa dugg doo génnaat wala nga xam ne duggoo foofu waaye boo fa duggee doo génnaat mukk xam man taale baay laa nekkoon taale baay soo xasee nekk taale baay mu wér doo nekk taale baay keneen yoon taale baay bàyyi naa du dëgg dangaa xamutoon lan indi moo tax soo xamee lan indi doo baax sa tiyaan boo xamee lan indi doo bàyyi bàyyi yees boo xamee lan indi doo bàyyi salbe Barhaamu Njaay lii li indi soo ko xamee doo baax wax ne mos naa ko neex na bana amul set loolu dañ koy wéri ba faw sang bi nee na ñu ngi ndokkeel jaam yàlla yi sang bi nee na
ñu ngi siyaare jaam yàlla yi Adama daal garab gi ko yàlla ayoon mooy san bu te kenn ku nekk si ñun aay na la garab googu ki nga doj farañte ko lakk ko benn kër kott la mooy kër Cheikh Ibrahim Niass kër guru kër Baay garab ga sax na fa ña ngi fay lekk ñi sa naan waaye yëgu wallahi haqiqatan sahi garab goo xam nga garab mooy sa am gi Adama li fi nekk yëpp pour yow waaye yow pour kenn kay lii rek mooy garab yéen tamit li fi nekk yëpp pour yéen waaye yow pour kenn soo xamee bu xam pour kan nga ay su nashaa'u fekk xamoo yaay kan ñi wàcc na si garab la nga nekkat leneen ñi xam ne loo xam du nekk doomu aadama sax ñu ngi sant yàlla di gërëm Cheikh Ibrahim di wax ne keppaar gi ne tam dëll lool neex lool ba nga xam ne kenn xamul ba nekk keppaar googu ki ñu ko mbaaral mooy Seyxul Islam radiyallahu anhu dëkk bii ñi ñëw tey Baay moo wax ne ku fi ñëw yàlla dana bëggal ci yow xam-xam bëggal ci yow wërsëg ci taalibe bi kon ku fi ñëw wax dëgg yàlla boo dellu sa kër war nga am alal war nga am xam-xam mu dafa bàyyi lépp mu wax dëgg la te bàyyi wax loolu sang bi ñu ngi sant yàlla baax di gërëm dëkk bi di gërëm borom dëkk bi di seet di gërëm ñi dëkk bi di wax ne Seyxul Islam kenn tuddewu ko Seyxul Islam moom moo tuddee boppam Seyxul Islam bi mu demee ba ñor am ñu ko feeñee ne ko Seyxul Islam waaye moom moo tuddee boppam Seyxul Islam ndax moom mu judd ne man Cheikh Ibrahim sama fàtt mat na sa berceau góoru xay bu yëpp ñu ngi sama ronaat te góoru xay bi yonent Yàlla nag góoru xay bu la Cheikh Tidiane góoru xay bu la yonent bi mooy borom islam Cheikh Tidiane borom iman Baye borom nekk borom islam kon Baye bu ma Cheikhul Islam bu ko waxee nit woo ko ëllëg nekkoon na ko balaa nga ko koy wax ndaxte yonent bi lu mu soor foofu Cheikh Tidiane lu mu soor foofu ki leen boole ñoom ñaar téye leen ca asal ba ca abat mooy Seyxul Islam te loolu nekk tegtalul na da ngaa yegg yonent bi sang bi nee na yonent bi ay martabalaam am na foo xam ne boo ko demee Baay mooy kilifa am na foo xam ne boo ko demee yonent bi mooy kilifa te loolu mbindam Baay la Baay moo bind mu ne yonent bi tey jii ja'altuka yaa xayral anami safina comme safina la kon Baay ay kilifa waaye nag dem ba mu yàgg mu xool sa kanam ne ko bi ka fay nga ribul xalq turandoo utu sa loxo bi ci la bi nga faan bi mën a texe kon loxo yi ndox kanam mooy kilifa Baay waaye fii nag Baay mooy kilifa te loolu nga gis boo demee ci kalaaf nubuut kalaafay kalaafatu naasa la xefa moo tax Baay ne yonent Yàlla Muhammad mooy bunte Yàlla jàmm xel bi mooy bunte yonent bi li tax mu nekk bunte Yàlla mooy laaw xaaru mooy péer Yàlla yonent bi mooy bunta malakut mooy péer Baay naasu mooy bunta kon lii la Baay jàngal subhanahu wa taala Allah sant Yàlla baax di wax encore une fois ne ñëw bi ñëw fii ñun ñëpp kenn ku nekk si ñun ki ngay kañ kenn ki mooy Cheikh Ibrahim ndax Baay moo wax ne mboolem la bakki jëm penko sow jubee penko sow jubee jëjloo dagg ay mbànd dem mag man Baay sama kat gi la ñekkañ sang bi neen lan mooy xetu Baay ñu ne mahabbatu lii mooy lan saral Mustafa laylan wa wafa bi xamsati xam si yooyu moo la bàyyi fi te nit ñi kenn si amul xam sir amoo gis amoo xalb amoo nafs amuloo kenn nekk ko am mooy leen taal moom ku ko am moom moo la ko annabi awla bil mu'minin min anfusihim yonent bi moo ñu gën a yeey si mbokk li tax
lépp lu ñu am moo ñu ko jox ñun dañoo bëgg fen waaye ñun amuñu dara moo tax nisabul xaq fi xaq xaawu dafa daaw ba naas mu xadaat wax daaw ba naas mu nisabul xaq nisab bii rek moom beneen bu xalq mooy ba am te amul mooy inna lillahi wa inna ilayhi rajiun ci yàlla jigéen ci yàlla moom dal nuñ jugee ci yàlla ak nuñ jàlloo boo nisabul xaq fi xaq nisabul xalq fi xaq xalq fi xalq boo waxee lii bare sirri ahadiya ruuhi muhammadiya jismi ahmadiya qalbi xilaafa nafsi xadat nafs loo am mosul am ki am dara moo yonent bi moo la bàyyi ne yonent bi rañaan na indi na juróomi maqaam ñun ñii demee nañ ca ci juróomi maqaam bàyyi na kon ne yonent bi te aqara barda rusli wa huwa muqaddamun fa biddum xayral qalba wa lubba yonent bi daal bu dee dëgg rek la ñu wax sang bi nee na moom rek fi ne asamaan si ñaan yonent bi gaa yi di ko ŋaññi yonent bi ci boppam sang bi nee na mooy asamaan te yonent bi moo tax asamaan te bi muy yéeg asamaan da doon yéeg sang bi nee na asamaan la gaa yi xam ko lan lii nga gis si kaw du asamaan la preuve boo yëgee avion da koy bëtt mu fare la kaw li sori suuf te asamaan boo tudd kon du asamaan affaire par rapport yàlla subhanahu wa taala yaram bii li fi nekk nii ñu tuddee guru sang bi nee na deret la tudd mu joxee si exemple bu gàtt xar baa ngi nii da nga koo ren deret sotteeku nga gis xar mi métti na nga bàyyi ko ba nga ñëwaat boo rendee dara du génn deret ji fi nekkoon fu mu dem fu mu dem kon cosaanu deret mooy ndox cosaanu ndox mooy ngelaw moo tax nuages yi ñu wax nees bi wàcc ci Europe bay glace oto yi ngelaw mooy cosaan bi moo koy ëff di ko ëff muy set mu koy ëff muy set mu koy ëff ba mu set ba mu nekk benn doñ woowu moo tudd glace cosaan ba na noonu ngelaw lu mu jur ndox lu mu jur ak glace kon sirru bële mooy cosaan moo jur ruuju la ilaha illallah la ilaha illallah ci biir yaram la nekkee dara moo tax dara gisoo ko soo ko gisee yaa def sikk ci yaram yaa xotti yaram daa gën waaye nii rek doo gis dara léegi rek dégg na gars yi saboté dafa naan nañ maye ji ruux maa maye deret la ñu tuddee maye ruux sang bi nee na ruux dañ koy maye sa ndigg ay ruux yu waaw saa boo amee Aliou soppi ko maye nga ruux doom jëre yaa ko may ruux doom jëre yaa ko waaw yaa ko may jërëjëf sang Barhaamu leer na ñaareel bi yaram deret bi ci nekk ci biir yaram lay nekkee deret mais maniñ mooy jur li nga xam ne mooy jur amul ci yaram doo xot ci yaram ba gis man yi mais sirru ni kaa bu amee moo koy topp su jugee foofu ñu formé ko mu génn dooro tudd man yi waaye balaa mu tudd man yi deret la nekkoon soppeeku kum soppeeku moo tax mu tudd man yi boobu mooy développé ba nekkaat di fële kon ñi nga xam ne deret lu am solo te deret dafa mel ni asamaan ak suuf mu ngi si diggante deret ak yàpp suuf deret taw dañuy séyante ñoom ñaar
mu sax asamaan day taw ñax mi sax deret ak yaram dañuy sëyante nga am ñax mooy lan mooy karaw gi lu ko jur ñoom ñaar ko jur loolu moo tax àll bi ñetti maqaama sang bi ne moo nekk ci am àll bi fi nekk lan la fii dañ ko tuddee joor day am ñax mais du bëri fii tudd dakk am xuur di am ñax mu bëri ndox ma di fa taa fii nag amul dara ñi tuddee ko detteer moo tax boo xoolee nit loxo detteer tànk detteer làmmiñ detteer yaram bi joor wala siti xuur la fii xuur la forel xuur la ñett yooyu mooy nit mën a sàll bi allahu akbar allahu akbar allahu akbar léegi baax na day génnee xam-xam waaw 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 moo tax mu bëgg a wax ni deret bu nekkee ci yaram lay tudd deret kaddu gii di génn nii su noppee deret lay doon waaye su kaddu génnee nekk ngelaw di kaddu la di te billahi deret dégg gii deret gis gii deret noy deret yëngatu bi yëngatu deret bu dee génne ci yow daa feeñaat da ngay gee deret rek moo soppandiku lu ne moo tax mooy ruux mooy soppandiku lu ne ruux demee mooy jënd sang bi nee na ruux mooy jinne yaram mooy ins wa ma xalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni mooy diggante la ilaha illallah ak yaram ak xol ay vrai quoi jinne bi mooy ruux bi ay vrai quoi yaram bi vrai quoi mooy xol vrai quoi mooy Abdullah vrai quoi ay la bëgg yàlla bu dul foofu vrai quoi léegi nag nga ne ko ruux jinne wal ins ila liya'buduni ci xol moo gën nit mu ne kon amoo nit sax nga da ngay boole ruu boole si boole ruu ak gis ak qalb ak naf lii mooy nit moo tax nit a gën a foor jinne nit moo gën a foor malaaka nit moo gën a foor ins xam nga ins bi yàlla jàngale dana ina aranal amanat amaana bi benn la mufrad ala samawaat ay asamaan ardu bi ay suuf la jibaal bi ay doj la ay asamaan ay suuf ay doj loolu li mu fi bis mufrad la allah ba jeexal asamaan la rahman ba jeexal suuf la rahim ba jeexal doj la asamaan yi suuf yi doj dañoo laaj wa xamala insaan boobu mooy insaanu kamil kooku mooy naasu kooku mooy nafs moo tax bàyyi waxul may sin waxul may ruu dana ana nafs wal aba maay bakkan bi te maay boogi ku gis bakkan bi du gis kenn ku dul nafs kon bakkan bi moo gën a foor lépp sang bi nee na ñu ngi sant yàlla bu baax sang bi nee na ñu muy gërëm mbooloo mi mu ngi wax ne Cheikh Ibrahim wax na ne moo yonent waaye wax na ne moom Cheikh Ibrahim sama tukki may tukki yëpp sibaari ilal hadi maa ngi jëm ci lu jarum li zaalika afraf xiraaya liqa xayril wara woo afraf man nag yonent bi sama bernde ci moom mooy ma dajeeg moom comme dajeeg Baye ak yonent bi mooy bernde Baye te Baye nee na mooy yonent bi yenn saa yi Baye ne da koy wut su muy wër yonent bi li leen Baye na man la kon nag yenn saa yi Baye isaaru ko yenn saa yi Baye nëbbu moo tax mu ne fa tabaan uhibbul mustawa wa isharati man Baye liñ ma mooñee sama tabia mooy bëgg yonent bi sang bi nee na loolu nëbb Baye dem na fu nekk di wut yonent bi. Baye dem na fu nekk di wut yonent bi. waxul loolu. waxul loolu. waxul ne walim laa waaye ni yow ma wax na ne walim laa
وعين اليوم عين محمد نكو يندو تاي سرا سرو بينو في هيكل يرام بينو ورواحي رو بينو بسر بينو رو نيو جسم نيو تباي موي قلب نص لا الله kon kay yenn saa yi bàyyi mu isaara ko yenn saa yi bàyyi mu leeral ko ñu ngi sant Yàlla fa yaama uhayla an tuqima bi taybati gi hunaka tara nur nubuti Allah tayba gi bàyyi sena leer yu te ron leer nubu gi tayba lay jolle kon ku ñëw tayba gisoo leer yu muy joll ñëw tayba bàyyi mu ne tayba bi tiibi yawmin qad aqamna bi taybatin ala rubba yawmin lakkin lahu nasar bàyyi mu ne tay sax naa tayba man sax ana bàyyi mi sax tayba moom bu dee saayir bi bàyyi sax tuuti nekkatu te billahi sax bi ne na bàyyi nga sax tayba am na ay bés yu baax yu jiitoon dem baaxoon nañ kon bés yu baaxoon nañ li ñu bëgg a wax bis nu mu bismillah bés kiram baaxoon na tey rek man bàyyi maa ngi naan foofu baax tey foofu laa sax man bàyyi moo tax bàyyi ne fa man lii yéen taalibe bi fa man lii bi ilmaami bi taybata bin na kon tayba ci réew mi mooy xam ne soxla naqaa bi mooy nafsu moo tax mu ne fa man lii bi ilmaami bi taybata bin naqa maqar rasuli jaa akhiran wa muqaddama lii léew maraadi aminillahi markazi ahmadin bi an tazal islam ala wa abqama islam bu ngand bi bu kawe bi ma nga tayba islam bu ndaw ba ma nga makk islam bu ndaw ba sharia kese islam bu ndaw makk la fekk waaye sharia boo xam ne am na tari am na maarif mooy islam bu nga ne bàyyi mu ne foofu mu ngi tayba ji bi tayba bàyyi nag wa ma adraka ma hiya tayba bu doon tayba rek amul soxal wa ma adraka ma hiya tayba biha kullu amri rashid tahaqqaqa mbir yu bi yëpp mu ngi dëggu tayba kon lii tayba réew yàlla yi bi ci gën a ngande bàyyi ne mooy tayba bilaadul alamin mooy tayba ban tayba la kon lii tayba bàyyi mu ne man Cheikh Ibrahim yëg naa avion bi an nasaraan mu wër fu ma jëm ila taybatil qarra wa kam lii biha wa kam xam nga taybatil qarra mooy tayba ki nga xam ne dafa leer dafa set bàyyi ne wa kam lii biha wa kam parabol la waaw 6 la 15 am nga 26 lim 40 muy 66 lii fu allahu laam mooy 60 asakar 5 muy 60 wakam lii biha wakam bay taw seen yi wàcc allahu wakam lii biha wakam bay taw seen yi bay gënd yak naaw wakam lii biha wakam bay taw si ina san taqim ba wol dal am wakam lii biha wakam kon kam gi allah bay waxoon mooy allah gi bay jàngal na wakam lii biha wakam mo misri bi ñu jàngale Mahdi dana ñëw dana wax ama 66 zahara imamuna al-Mahdi wa huwa al-muntazar 66 moo ñaata moo 66 liif bi awal xilaaf laam al xilaaf beneen laam saar xilaaf al-faqir mooy xilaafa ci boppam lii ñëw gannaaw xilaafa mooy Mahdi al-muntazar mooy Mahdi al-muntazar bi ñëpp xaar Mahdi boobu ñëwee mooy an bu nekk Rasulullah kooku dañuy xaar kooku ñëw mën a bàyyi dëgg sang bi nee na nañu sant Cheikh Ibrahim dañu góor yàlla yi ñu ngi ci keppaar yi
فتنزي رجال الله في ذل راحته وعز وتمجيد وبالحق أعلنوا يكون سماع العالمين جميعهم بأيدي الرجال بالعلوم تفكروا فياتي مضي والرجال رجال بدين إمام العالمين يتدين هنالك أما الفيد هنالك هنالك أما الفيد لا شك لم ترى سوى عرب الله والشرع متقن فيختم عيدا لا تكون ولايته بعيد ما تروح فالقيم ينفذ بإنسان تكبر لا يكون رودة نفس كنا باي من كون يومي ده يكون سول est-ce que buñ sulliwul yiw yi dana baax kon nañ sulli ji yiw yi moo tax suulu yiw moo tax xol moo suul yiw yi nafs bi mu suul si biiram léeg-léeg nag nafs ñu tuddee ko yonent bi léeg-léeg ñu tuddee ko yàlla hadis ko ci dafa ne yàlla ne xajuma sama asamaan xajuma sama suuf foo xaj si xolu jaam bi gëm kon yàlla moom nafs yàlla boppam la ko tuddee bàyyi ne góor yàlla yi bu leen yonent bi kaay leen ci man yonent bi maa ko denc lu tax la in xaaba ankum fal habibu fa innahu bi qalbi xolu baay yonent fa la ne yàlla fa la ne kan la tawran yàlla tawran yonent bi mooy laa ilaaha illallaah lu tax sang bi ne Muhammadu Rasulullah moo gën a far laa ilaaha illallaah xam nga bu ne jaa mooy dikk na kan la wax tanakkur la bu ne jaa Muhammad Sam taxta sara kon taxta sara moo jaag yàlla bu ne laa ilaaha illallah yàlla boobu nekk xëy ba kenn xamu fu mu ne kon moom itamit moom jaag waaye bu ne Muhammad Rasulullah yàlla moom day jàppal Muhammad Rasulullah jàppal Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam moo tax yoon bi mu taxawee dana fa firru ilallah daaw leen ngeen jëm si yàlla ban mu ne inni lakum min an-nadhir mubin sang ba nee nañ sant yàlla bu baax géew bili mooy géewu Cheikh Ibrahim Cheikh Ibrahim Niass ooteem bi démb ak tey ak ëllëg naa ëllëg billahi lazi laa ilaaha illa huwa mooy xam-xamu yàlla bii faman shaa falyu'min wa man shaa falyakfur imma shakiran wa imma kafur sang bi nee na ñu ngi gërëm ñëpp ngi wax ne mboolem ku teew fii tey sang bi ne gën nga ci yàlla jëm bi texe yàlla maa ko wax ndax Baye moo fi nekk ñun nekkul ahlu badar Baye moo ma nax Baye moo man yuhibbuni wa man yarani ahlu badar bila bi mali loolu moo ku bëgg Baye xam ne mooy yonent bi ku gis Baye xam ne mooy set yàlla fii jëna te xol liggéey da nga dugg aljana xol aljana bii am na beneen aljana moo gën a garaaw mulkan kabiran la dem si réew si àdduna antal maliku sang bi nee na ñuy sant yàlla lii wax encore une fois waxu Baye mili mbiri Baye mili du ay fo mbiri Baye mili du ay caaxaan du ay xel ñi ne xalifa yàlla daa war a ragal xalifa yàlla daa war a jàng loolu njuumte lépp yéen taal ma mat ummi la jàngul Cheikh Tidiane wet na ne xalifa yàlla mën naa bay jàng alxuraan mën naa bay jàng tiir waaye la budde xam-xamu yàlla bi dana wàcc ci moom ba mu bëgg ci moom mu ngi digal li ku jàng loo bëgg boo ñëwee mu leeral la ñu ngi topp ñëpp ñu ngi jàngale waaye bu ñëwee mu leeral la li jàngoon ku jàngoon day nekk xalifa yàlla te moom la tey sang bi nee na wax na ne asamaan fii ak suuf si yàlla fii la ko fekk déglu leen bu baax déglu leen sang ñaay nee na bu dee yàlla xëy bu di ngeen gëm gëm na moom it ne mooy rabbu samawaat wal ard wa baynahuma in kuntum mu'minin gëm na boobu waaye
nañ seetu wax Cheikh comme ñun taale bàyyi la bu ñu waxee wax yoo xam ne nañ seetu wayu bàyyi ndax dana ko leeral wala du ko leeral gis nañu koy inkaar naan way bi bàyyi moomu ko Cheikh Tidiane moo ko moom ku ko moom rek baax na bu ko wénti moomee baax na boo seetee moomee baax na bu ko bàyyi moomee baax na bàyyi moo ne ak sant bi man bàyyi maa ngi si tuuti si waay sama sëriñ bi ñuy wax Cheikh Tidiane dana ma yéeni kon ka bàyyi nañ ngeen yokk mi lii mooy dana ma yéeni ku ngeen bàyyi loolu la wax dina ko bàyyi lu mu ne xalifatullahi man bàyyi may xalifa yàlla ramsul kaw ni bi man lay isaara ruuhu jameel ruuhu bi naa ko ni man lay isaara man bàyyi may astul wujuda ko mooy ahadiya mooy yàlla wujud arwa asbaab wujud aaxir njëkk wujudaat lan la woon ahad kon bàyyi ma ahad Muhammad mooy ruuy Ahmad mooy yaram it kalaaf mooy xol bàyyi mooy bàyyi moo ne xalifa yàlla bi ku ko gis nga yàlla mi fu ne xalifatullah fi ardi li daalik man raakum faqad raa rabbal bariyat lii la sangi njaay namu ci wax ji ku ko déggutul te boo ko weddee xam nga yahuud ak nasaraan waxuñ lii. nasaraan dafa ñëw ne. nasaraan dafa ñëw ne. Isa mooy doomu yàlla. Isa mooy doomu yàlla. mooy jabaru yàlla. Mariam mooy jabaru yàlla. yàlla mooy yàlla. moom dafa jël ay facettes teg ko. ñun dañoo wax ne. al mawaahibu salaasa wal mutazaahiru te boo ñoom bi ne au nom de père ñun ci def père mooy yonent Yàlla Muhammad mooy abal kulli fa julli bi nay asfal wilaay ak kan doom kan la mooy Cheikh Tidiane ante wali xaq ante wali xaq xel mosal ni mooy bàyyi mu ne man bàyyi damay wër di seen borom xel yi kon xel mosal ni mooy Cheikh Ibrahim waaye bu ne amee ak yàlla amiin mooy naa sut ñu sant yàlla yow encore na xam-xamu yàlla yegg ci yàlla gis yàlla xam ko xam ne ràññee ko jokkoo ko mu jox la ko nga doon mu doon si béykat yi sang boo xam loolu la xam nga dina xaaw loolu la de bay buuba laa fuutu jabaruutu malakuutu naa fuutu boo xamee yàlla lii ay jigéen lañ dégg nga te ñu ngi ko tuddee hadratul haq te ay jigéen lañ haqiqa foo ko fekk jigéen waaye boo nee si ruux na xal nafs ay góor lañ. wala Baye Niass ne Haawuut bi moo tëjal li si sirri yonent bi fa huwa hiya bi fu mu dellu ma nga dellu si Haawuut yonent bi sirru bi mooy huwa ba ñoo si laawoon daf tëjee ci ruuj fa huwa hiya ba dellu na ci laawoon huwa ba dellu si ruuj Allahu akbar jamono ba tëjee fa huwa hiya ba fu ne huwa ba ci xam nga fa huwa nasu ba fa huwa alhamdulillah rabbil alamin mais sant yàlla te sang bi nee na lii mbindam Baay la waaye Baay mi ko bindoon rek moo ko mën a leer ku ñëw mu wan la fekk Baay bind sa hiya xaaxul ba naasu te naasu dégg nañu wax ne mooy kii njaalokat yi sang jaay ne ak ku ko mën a wax fu mu mën a dëkk fu mu mën a juddoo ku ko mën a jur njuumte la. alxuraan nee na walilahi xumusu ma ne yàlla may juróomeel ba kon juróomeel ba du piiwu njaalokat yàlla nee na moom la. وللرسول ولذي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل
pays bii mooy nisabu yonent Yàlla Muhammad lépp juróom la ulul azmi ruul juróom la yàlla ak malaaka yi juróom la ponk islam yi juróom la waxtu julli juróom la sunu ba nafs juróom la amul benn pays boo xam ne nekk na pays njaalo ko pays bi kay mooy fépp ci mooy dundi fakk pays njaalo njaalokat yi mooy ñi réere yàlla te aay bi gërëmal ñi aay bi muy firi parabol la Omar ñaan dégg na ko jàng na ko Alxuraan sant dafa mel ni nga am sa soxna kenn si yéen tuumaal moromam ñu ne nag sëy bi bu amee ñaari góor ñoo war a ñeenti góor ñoo war a sëy yow nag nga tuumaal wala moom mu tuumaal la ngeen teg Alxuraan nga ne billahi wallahi wa taalaay ñeenti góor yaa ngi nee na sama jabar dafa njaalo juróom bari noonu sa jabar tamit billahi wallahi wa taalaay sama jëkkër day kàcc ma njaaloo moom ma njaalo ko yéen ñaar bu ngeen demee sëy bi tas nañ ko dootu dale mukk te yéen ñaar am na ku yàlla rëbb waaw ki njaalo aay bi noonu la firi aay bii la gaa yi gërëmal ki yàlla rëbb kan la ki wét bi naa suuf yàlla rëbb na ko kay ñun la xadraatul xaq xam nga lu ma la nafsu xalqe nafsu xaqe faqtulu anfusakum wala taqtulu anfusakum ki njaalokat nañ ko rey ki njaalo nañ ko bax nafsu xalqe mooy njaalokat nafsu xaqe du njaalokat nafsu xaqe boobu mooy naasu moo la baa wax ne ana nafsu wala afaq naasu la baa wax ne fa tasriqu min anwaari turri naasuut kon naasuut mooy pays yàlla pays naasuut moo gën a foor xaaxut naasuut moo gën a foor laaxut moo gën a foor jabarut moo gën a foor maroko pays yëpp naasuut moo gën a foor te bépp dugub bi la jiwoon mooy xaal ba nga jiw bébé bu faree laawul ba tey doo cere bu defee gata jabaroon la doo cere doo cere man ko bu demee ba ca kaw moo gën a foor yi ñoo yokk xam-xam bu ko jiwaate ñuy gën a te yii bu ñuul ñuy gën a kon naasuut moo gën a foor moo tax ba naasuut fara bàyyi invité xale yi moo tax yéen xale yi bàyyi leen invité bàyyi leen invité Allah bàyyi ko kon la ko bàyyi wax وذكرى تقدر للمايا ليالي دمعي في عدد عليا يهادلني فتيان صدق قد اخلصوا الى الله قصدا لن نموت ولا نهيا mooy pays nasu mooy pays yoo xam ne déw fone ki dee mooy majjub ki dund mooy maxdub dund déw fanaaw ak baqaaw ay sukkono fanaaw dina baqaaw dina fanaaw bu sa fanaaw na dee sa baqaaw majjub bu sa baqaaw na dee sa fanaaw maxjub sa fanaaw ak sa baqaaw buy expo lan na muuta wala naxira li ko yéen xale yi sax mu leen nuyu mu leen siyaara jaay xam-xam bi xale yee ko moom ñu leen ndokkee baax xale yi ñoo la bàyyi wax xale yi mooy xale yi taxi xale yi mooy xale yu selli xale yi mooy xale yi nga xam ne ñoo ànd ak bàyyi sa asal ba léegi topp ca bàyyi mu jox ñu def ànd ak moom di tukki ak moom ba ne ci naasu xam ne ko jokkoo ko ànd ak moom toog si réew nangu ko ànd ak moom dugg si moom boppam xale yi mu leen nuyu di leen siyaara di leen ndokkee asalaamaaleykum الله الله لا إله إلا الله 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 لا إله إلا الله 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 لا إله إلا الله